benn waay bu ñàkk mi ngi nii kenn ci ay doomam feebar mu jaaxal ko lool soxnaam jël xale bi yóbbu hôpital ngir ñu faj ko docteur bi bindal ko ordonnance bu gudd lool ay garab yu bari lool te cher lool ni ko nag fexeel jënd ko xale bi naan ko soxna si delluwaat ca kër ga toog ànd ak jaaxle ndax kat amul dara lum jënde ordonnance bi waaye mi ngi toog di xaar borom këram gannaaw timis borom këram ñëw ëndaalewul xaalis ndax liggéeyam demewul noonu ñoom ñaar ñu toog tiim xale bi ànd ak jaaxle lool saa bu xale bi yégee metit ñu gën a jaaxle nees tuut waa ji jóg jël ordonnance bi ni ko soxna si toogal xaar ma léegi maa ngi dem te dellu siwaat te bu may ñëw danaa ko jënd nekk waa ji dafa génn di def lu ko diis lool ndax tàmmut lim bëgg a def nekk benn kër dëkkandoom bu ko jàkkaar lool moom bari alal lool te lim fi nekk bariwut kër googu la xalaat tëb dugg ca biir ngir sàcc xaalis bu mu jënde ordonnance bi ba mu tëbee dugg nag ca la génne ab lampe torcham di niit xool fan la war a mën a jëlee xaalis ci biir kër gi muy niit photo yi nekk ci salle bi ak taabal yi ak télé bi rafetaay gi mu rafet ba mu yàgg ca la dem ca benn bureau ba nga xam ni fa la waaji di toog di liggéey lu ci bari mu ubbi benn tiroir ca tiroir ya fekk fa ay dossier yu bari ak xaalis bu bari mu rocc benn takkub xaalis ànd ak loxo ba nag di lox ndax lii muy def tey tàmmut ko waaye jaaxle dongu ba mu noppee bëgg a dem ci la seen benn tableau buñ taf ci kaw saal bi tableau ba ñu bind ca mbind mu rafet lool la ko wër daanaka di or waaja jël ab làmpam nit lañ fa bind ndekete yoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ fa bind yonent bi naan yow dey doo bàyyi dara ngir yàlla lu dul ni yàlla dana la ko remplacer lu ko gën waaja jaaxle lool xelam dellu siwaat mu koy liir di ko liir xalaat ni li may bëgg a def ndeke su ma ko bàyyi woon yàlla dimbali ma mu tàmbali di jooy yu metti yëkkati loxoom jëmale ca sunu borom naan ko yàlla suñ borom astaghfirullah jéggal ma ci lii ma naroon def ba mu yàgg mu sukk ci suuf di jooy yu metti di rëccu lool li nga xam ne bëggoon na ko def yëkkati ay loxoom jëme ca kaw asamaan naan ko yow suñ borom jéggal ma te baal ma te gindi ma ca la jëlaat xaalis ba delloowaat ko ca tirwaal ba mu ko jële woon wëlbati ko nag war a delluwaat ba muy tëb di dem ndekete yow ordonnance ba wadd na ca saal ba te moom yëgut ko ba muy demit fàtte naa tëj fenêtre saal ba ànd ak loolu nag mi ngi dem di ñibbi di jooy di jéggalu boromam tabaraka wa taala ndax lim naroon def rëy na lool bi nu dellu see toog jaaxle lool waaye nag ba borom kër gëla ñëwee gis fenêtre bi ubbiku mu jaaxle nees tuut mu gis ordonnance ba wadd moom waa ji jàpp ni kat dëkkandoom bi moo ko fa suruxalal ordonnance bi di sàkku ndimbal mu jël ordonnance bi jënd ko lépp dem jox ko waa ji ni ko am dama yaakaar ni yaa ko fa tëmbal ngir ma dimbali la jëndal la ko jënd naa ko alhamdulillah daal di ci boole xaalis bu bari jox ko ne ko bu fekkee sak njaboot daañoo tawat demal nga faj leen ci dimbali leen ci waaje di jooy xelam dem ca xadis ba nga xam ni moom la liiroon ca kër ga kon yéen samay bokki jullit lan laa bëgg a jàngale li ma bëgg a fàttali mooy nit ki léegoo-léeg mu gis benn wax ci yàlla wala ci yonent bi wax jooju tere koo def bàkkaar bu mu naroon a def loolu moo tax yàlla di wax ni innama tundiru man ittabaa dikra wa xashya arrahmana bil gayb fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim yàlla dafa waxoon yonent bi ni ko yow de ñi nga xam ni boo leen waaree ñu dégg ko jëfe ko mooy ñi nga xam ni dañoo dégg alquran te gëm ko te di ko jëfe ñooñu soo leen waaree lum ndaw ndaw dañ ko dégg mooy ñi ragal yàlla te gisuñu yàlla mu ni ñu mel nii nag na nga leen bégal ni seen borom dana leen jéggal te dana leen fay gu bari ak yërmande gu bari lool kon yow sama mbokkum jullit saa boo bëggee def bàkkaar del fàttaliku lu yàlla waxoon ci li nga bëgg a def wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax mën na laa dimbali waaye saa boo bëggee def bàkkaar fàttaliku lu yàlla wax wala yonent bi te bàyyiwoo bàkkaar ba jàppal ne àggagoo ci màndargam ragal yàlla nañu ko bokk bàyyi xel